nga cliquer fii nii document vierge. Voilà, donc démarrer maintenant application Word pour présenter ko dafa am benn ruban ci kaw fii boo xamante ni dafa am ay onglet accueil ñu ngi nii onglet accueil insertion onglet insertion boo cliquer moo nekk nii donc onglet conception mise en page référence postage par exemple ainsi de suite donc chaque onglet dafa am ay commandes maintenant pour l'instant dañuy taxaw ci onglet accueil bi voilà maintenant page une page mooy nekk nii page bi ngay tàppe saisir et ci biir page bi dafa am marge de côté gauche marge de droite am en-tête ci kaw moom la ñu en-tête ak pied de page ci suuf donc curseur bi ngay xool nii bu amee 3 traits yi ngay gis nii c'est-à-dire yaa ngi ci page bi nga mën a écrire mais bu néewee fii gën a day dañ donc foofu mënoo fi bind mooy en-tête bi di leen si ñëw maintenant fii nii nga gis lii ni ñu def page une sur une def 0 mot donc nombre de mots tapés langue ainsi de suite loolu mooy barre d'état l'état de votre travail donc état booy travail par exemple su ma tapé un mot ici da ngay gis ne donc là day compter def 2 donc nombre de page maintenant fii nii mooy affichage bi donc affichage mi ngi affiché wu mode page mode normal nii donc là c'est mode web je pense bien mode web et là mode brouillon donc mode web moo nekk nii là mode web bii mooy mode brouillon donc mode page moo nekk nii n'est-ce pas fii moom ngay zoomer donc boo bëggee diminuer ak augmenter fii ngay def police bi n'est-ce pas 120% ba 20% yaa xam n'est-ce pas boobu mooy zoomer n'est-ce pas voilà maintenant Word d'abord jàngoon nañ copier-coller ci début bi maintenant pour nga utiliser Word il faut d'abord nga mën copier-coller donc là par exemple le mot là dama koy sélectionner comme ça appui long déplacer pour sélectionner léegi copier mi ngi nii fii laay bës copier donc comme copier naa ko da koy garder en mémoire donc là bu ma bëggee coller damay cliquer d'abord bu ma neex cliquer fii wala cliquer en bas daal di cliquer ci coller fii nii ci kaw donc là mu coller un mot bi donc autant de fois bu ma cliquer day coller waat n'est-ce pas voyez maintenant su ma bindee maintenant là je vais mettre un texte donc texte bi yow apprenant bi après yow yaay jël le temps saisir texte premier texte da ngay saisir parce que man nag dama lay tàppel texte bi mais yow boo ñëwee da ngay saisir texte bi pourquoi nga mën a découvrir clavier bi voilà lii ma saisir nii daf may jox pour texte par défaut lay affiché donc daf may égal RAND rand aléatoire parenthèse laay def 2,2 donc 2,2 mooy naan 2 paragraphes lay am paragraphe premier bi mooy paragraphe deuxième bi mooy nombre de phrases pour chaque paragraphe maintenant bu ma bëggoon 5 paragraphes damay def 5,2 da laa wuri 5 paragraphe bu ne am 2 lignes 2 phrases quoi donc là maintenant 2 phrases 2 paragraphes laa soxla damay def entrée donc am texte bi gis nga donc texte bi ñëw maintenant fii su ma neexee bëgg a bind ci kaw nag maintenant mën naa def nii def fii TP 2 points saisi voilà TP saisi maintenant là normalement c'est à toi de saisir yow yaay tàppe texte bi boo tàppee texte bi ba mu màgg donc na nga xam ne naa texte boo ko saisiree ba mu yegg d'abord li ngay njëkk a gis mooy que ni paragraphe TP saisi benn paragraphe la les vidéos jusqu'à ajouter paragraphe la vous jusqu'à manuellement paragraphe maintenant lan mooy paragraphe mooy tant que cliquer woo ci touche entrée wu clavier bi touche entrée n'est-ce pas tant que cliquer woo ci rek cliquer yaa ngi ci paragraphe donc soo cliquer rek dem nga ci beneen paragraphe donc su ma defee entrée ni def bien defaat entrée def passable exemple lay joxe rek def entrée donc là bien kese paragraphe la passable kese aussi paragraphe la donc ici ñaata paragraphe la am un paragraphe bii nii 2 paragraphes 3 paragraphes et là 4 paragraphes 5 paragraphes donc am naa 5 paragraphes n'est-ce pas li mooy paragraphe yi maintenant copier-coller bi ñu doon wax bu ñu ci ñëwee d'abord Word bala ngaa def dara il faut nga sélectionner donc da ngay sélectionner d'abord donc là sélectionner nii laay def sélectionner ba fii ma copier ma bëgg koo coller en bas damay def nii mën naa def double clic ci suuf double clic nii fii daal def cliquer coller fii gis nga mu coller ko n'est-ce pas su ma neexee ma sélectionné waat ko daal di koy effacer
n'est-ce pas voilà donc couper mi ngi nii couper donc su ma defee nii sélectionné def couper fii mooy couper gis nga day dañ ma coller en bas ma def coller gis nga da koy coller fii donc maintenant retour annuler mooy annuler donc bu ma defee ne ma def retour fii gis nga fii flèche bi retour day annuler mujj ma annuler waat gis nga texte bi laay donc au fur et à mesure may def retour day annuler commande yi ma activé woon n'est-ce pas voilà donc ça maintenant autre chose pour ñu avancer mooy que ni groupe de commande yi yii la ñuy xool groupe bii mooy groupe police bi mooy paragraphe rectangle bi gis nga fii nii mooy groupe paragraphe d'abord pour police yi police mooy yii yëpp police mooy lan par exemple tey jii TP saisie kese le mot saisie kese mën naa koo jël kese bu dee mot la jërul sélectionné bu ma ci cliquer nii par exemple def ko nii couleur gis nga damay changer couleur bi su ma bëggee changer beneen couleur ma di flèche bi nii ma choisir couleur bleu TP saisie donc benn par mot la fii bu ma cliquer mot graphe gras gis nga def na gras su ma cliquer ci mot bi ma def ko ira donc li ngay jàpp ci paragraphe kii commande yi à part d'un mot la maintenant su ma neexee aussi mën naa sélectionner benn lettre kese appliqué ko donc apparemment maintenant bu fekkee mooy lettre yu bëri nag da ngay dans ce cas damay sélectionner par exemple ma sélectionner TP saisie def ko en bleu voyez n'est-ce pas léegi TP saisie maintenant ci sélection bi aussi booy sélectionner ay lignes da ngay def nii di wàcc ba fi nga bu ma bëggee yam fii ma taxaw mais fekkee ne ligne la jërul may def noonu damay cliquer fii en face gën a kii ci marge bi laay cliquer nii rek sélectionner naa ligne boobu ma cliquer fii sélectionner naa ligne bi ma def ko en bleu fii nii gis nga ma cliquer fii sélectionner naa ligne bi ma def ko en gras gis nga ma cliquer fii sélectionner naa ligne maintenant bu fekkee ay ligne laa bëgg a sélectionner plusieurs lignes damay cliquer fii par exemple ci ligne bi wàcc gis nga damay wàcc donc ligne bu mu romb da lay sélectionner ligne par ligne n'est-ce pas voilà ligne bu mu romb da lay sélectionner maintenant fekkee nag da nga bëgg a arrêter ci biir texte dans ce cas tu es obligé ngay tàmbali fi nga bëgg a tàmbalee commencer yam fi nga bëgg a yam loolu la mais fekkee ay ligne la jërul ko da ngay commencer fii rek sélectionner def nii par exemple voilà maintenant fii mooy def gras nga def texte en gras fii mooy def italique nga def texte bi italique gis nga mooy incliner le texte souligner bu ma sélectionner le titre ma souligner gis nga su ma sélectionner par exemple une ligne par exemple cette ligne là ma souligner donc foofu mooy souligner n'est-ce pas maintenant bu ma bëggee changer taille texte bi taille bi damay def sélection ma def nii taille 12 ma jël par exemple 16 gis nga taille du texte 16 donc su ma bëggee sélectionner paragraphe bi ma def ko taille 14 mën naa sélectionner ma def ko taille 14 gis nga donc là c'est la taille du texte donc taille maintenant fii nii ak bii ñoo yam donc fii su ma neexee ma sélectionner fii def agrandir donc toujours gis ngeen damay sélectionner il faut sélection c'est obligatoire damay sélectionner toucher fii duvier sélectionner agrandir voyez n'est-ce pas maintenant c'est la même chose maintenant fii bii nii ngeen di gis nii mooy changer format texte donc su ma bëggee changer format texte damay ñëw fii par défaut calibré la ma changer gis nga li lépp ay format la gis nga format bi su ma bëggee changer waat beneen format ma def nii gis nga su ma bëggee ñëwaat fii encore ma choisiraat gis nga fii yëpp ay format la par exemple algérien donc voilà mën naa sélectionner par exemple paragraphe bii nii là c'est paragraphe ma ñëw fii ma change donc mën naa cliquer fii wàccee yeneen am na yu ne ci suuf wala moletu souris bi molette bi su ma ci tegee ci biir bande bi molette bi rek ba ma ko dawalee nii gis nga day mel ne maa ngi wàccee ligne bi bu ma neexee jàpp lii bu ma neexee cliquer ci molette bi muy wàcc ba ngi gis ni ma sélectionné gis nga wala fii gis nga ma sélectionné donc là ma agrandir taille bi fii gis nga 16 day agrandir